Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous profitons de cette fête de Korité ou l'Aïd el-Fitr, marquant la fin d'un mois d'abstinence et de dévotion pour dire déwénati à tout le monde. Vous présentez nos meilleurs vœux de bonheur, de santé et de prospérité et demandez au Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala d'exaucer tous nos actes de dévotion accomplis durant ce mois béni de Ramadan que nous venons de boucler. Nous aussi, à notre tour, demandons pardon à toutes et à tous qui ne cessent de suivre nos interventions ici au Sénégal et partout dans la diaspora, à travers, bien entendu, les audios que nous partageons et les émissions diffusées sur la RTS. Nous leur demandons de nous formuler des prières où qu'ils se trouvent à travers le monde. Et je dis que la plupart de ces fidèles qui nous suivent, nous ne les connaissons pratiquement pas. Nous ne les avons jamais vus. Pour juste dire que la fraternité religieuse est plus importante que celle dite parentale, comme l'a si bien dit Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum. Les croyants sont tous des frères. Donc consolidons cette fraternité religieuse. Nous prions donc Allah subhanahu wa ta'ala afin que toutes ces interventions nous soient profitables et que le Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala nous en facilite l'application. Chers frères en islam, une petite clarification à propos du jeûne des 6 jours de Shawwal appelé Gungekor. Ce jeûne des 6 jours de Shawwal, c'est-à-dire le mois de Korité, nous est recommandé par le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vu les mérites que cela présente. Le prophète nous dit sallallahu alayhi wa sallam, man sama Ramadan, watba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr. Que quiconque jeûne le mois de Ramadan, puis ajoute 6 jours dans le mois de Shawwal, c'est-à-dire ce mois où nous sommes présentement, sera semblable à celui qui a jeûné toute sa vie. Je rappelle que ces 6 jours peuvent ne pas être accomplis de façon consécutive, comme le font certains fidèles d'ailleurs, qui au lendemain de la Korité les enchaînent aussitôt. Cela est déclaré haïssable d'après Imam Malik, de peur que l'ignorant les compte parmi les jeûnes du Ramadan. L'essentiel est de les répartir tout le long du mois de Shawwal. Ce n'est pas une obligation de les accomplir juste après le Ramadan et de façon consécutive. Il est important de préciser également que le jeûne des 6 jours n'a rien à voir avec celui des jours rompus pendant le Ramadan, qui, je rappelle, est une obligation par rapport au jeûne des 6 jours, qui ne sont que surrogatoires. Par conséquent, le jeûne des 6 jours, le jeûne, des jours rompus, doit être accompli en premier avant celui des 6 jours. On doit les accomplir séparément et non de façon simultanée, car étant 2 types de jeûnes tout à fait différents. Déwénati à toutes et à tous. Merci et à la prochaine. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen laay biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. incha allah sunu tomb waxtaan tey nag dañ koy aj ci di leen déwénatil ci korite gi, di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala mu nangul nu te nangul leen, di ballu ñëpp xaq waaye itam di bal ñëpp xaq, di ci ndokkeel ñëpp, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul nu sunuy jëf yu baax yi nga xam ne def nañ ko ci biir weer wi, yal na ko yàlla nangul, yal na yàlla jéggal tam sunuy rëcc rëcc. nuy ballu ñëpp xaq nag, di bal ñëpp xaq, rawat na ñi nga xam ne wax dëgg yàlla dunu leen di nu suivre, di nu topp ci sunuy intervention, moo xam fii ci réew mi la moo xam ci bitim réew la, ci audio yi nga xam ne noo ngi koy tas di ko partager, waaye itam ci émission yi nga xam ne noo ngi koy jàllale ci RTS.
ñi ñuy suivre ñëpp di ñu topp ñoo ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla gën leen jàppale gën leen taxaw yéen itam bu leen nu fàtte ci ñaan benn yoon bu leen nu fàtte ci ñaan ndax lii nuy def yëpp liggéey bi di ko liggéeyal diine wutuñu ci lenn lu dul ngeen nuy ñaanal yàlla subhanahu wa taala ba ëllëg yawmal qiyaam lii mën a nekk wala nu fekk ci sunu balance yiw muy sunu misaanul xasanaat ñu bokk ñu ñëpp te ñi ñuy suivre ñëpp ci réew mi wala ci bitim réew ñu ci ëpp daana ko xamante wunu mosuñu gisee man mosuma leen gis wala ñoom mosuñu ma gis wala buñ ma gisee tam ci télé ren ma gisee wala ñu dégg sama baat bari na lool dem na ba tey daana ko man sama répertoire dafa fees ndax maa ngi toll ci presque 1500 doomu aadama ci répertoire bi ba tax na kon maa ngi sàkku ñaan ci ñëpp wala képp koo xam ne yaa ngi jot audio yi wala waxtaan yi wala intervention yi li may sàkku ci ñëw mooy ñaanal ma yàlla wér ak gudd fan man tam ma leen di ñaanal fu ma mën a toll incha allah ñuy ñaan yàlla lii yëpp yàlla defal ñu ko ci sunu balance yu yiw ëllëg yawmal qiyaam ñu bokk ñu ñëpp pour wan leen ni rek ni mbokkoo ci wàllu diine mu ëpp doole ci mbokkoo ci wàllu deret te moom la yàlla wax innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum nee na ñi gëm yàlla bokk pas-pas rek ñooy ay mbokk kon gis ngeen li nu boole du lenn lu dul diine moo nu boole islam moo nu boole kon pas-pas moo nu boole loolu moo tax mu ne ñi bokk pas-pas rek ñooy nekk ay mbokk te mbokk moomu moo gën a dëgër ki nga bokkal deret te bokk ak moom pas-pas ba tax na kon ñuy ñaan yàlla rek intervention yi ñuy def ci diine ak waxtaan yi yëpp yal na yàlla yombal nu ba nu mën ko jëfee yàlla boole ko ci sunu balance yu yiw ëllëg yawmal qiyaam gannaaw loolu nag may leeral mbokk yi tomb bu am solo muy wooru juróom benn fan yi ñu koy wax gunge koor xam ngeen koor googu ñuy def muy juróom benn fan yooyu ci weeru korite ñu koy wax shawal te ci lañu nekk dafa am ngëneel yu bëri yu ci nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku ko woor dafa mel na woor nga sa ngiru dund yépp moom lay wax ci xadis ba mu ni man sooma ramadan watba'ahu sittan min shawal kaana ka siyaami dahr mu ni képp koo xam ne woor nga weeru koor wa mu jeex takk teg ci juróom benn fan ci weeru shawal dafa mel na woor nga sa ngiru dund ci yiw waaye may fàttali ni rek juróom benn fan yooyu nag mën nga ko bañ a woor toppalante ko comme ñu bari ñu koy defee xam nga ñu bari tey bu ñu wooree rek ci ëllëg sa rek dañuy tàmbali enchaîner ko enchaînement boobu nag gënul ci ki nga xam ne mooy imam Malik daf ko sib sax imam Malik dafa sib juróom benn fan yooyu nga koy tofal ci koor di ko toftalee ndax day regal jaahil bi yéegal ko ci koor defe ne ci koor la bokk te bokk ci li ci am solo daal mooy fexeel ci weeru shawal muy weeru korite gi nga fexe am si juróom benn fan ak noo ko mën a wooree nag du farata nag nga ni dinaa toppalante ko loolu moom du farata nga ni faw ma toppalante ko ba mu jeex def ko de façon consécutive déedéet am na solo tam nu leeral ni juróom benn fan yooyu sunna la du farata ba tax na ki nga xam ne dafa yoroon ay bor ci koor gi na xam ni bor yooyu mu yor yooyu kooru farata la juróom benn fan yi nag kooru naafile la ba tax na ñaari koor yooyu bu nu dajee nag na fay borom ba noppi muy koor yi mu dogoon ci koor yi na fay fan yooyu ba noppi soogay def juróom benn fanam yi ndax li ñuy wax ci wolof naan ku am bor doo maye te farata ak sunna fu nu taxawee defal farata ba noppi soogay def sunna ba comme juróom benn fan yi sunna la koor ga nga yoroon bor ya nga yor farata la fayal bor yi ba noppi bu weer wi desee nga des ci juróom benn fan kon loolu nañ ci bàyyi xel te ñaari koor itam kenn mënu leen boole kenn mënul boole juróom benn fan yi ak sa koor bor yi nga amee farata la woor ko séparément bañ ko booleeg yee ndax léeg-léeg nga dégg koo xam dafa naan mën nga ko boole déedéet kenn mënu leen boole ndax ñaari xeeti koor yi bokkul moo tax sharia nu lay jàngal aqsaamu sawm muy xaaju atte koor yi dafa am koor yoo xam ne farata la am yoo xam ne du farata comme juróom benn fan yi sunna la nag nga woor ko ñàkk koo woor bàkkaar amu ci am na ngëneel nag mooy ku ko woor dafa mel ne woor nga sa giiru dund
waaye kooru farata ge nga xam ne bor ya nga yoroon njëkki ko ba noppi soog a si teg sa kooru farata loolu ay leeral la woon yoo xam ne nu leeral ko mbokk yi nu bàyyi ci xel bu baax a baax di leen waxaat déwénati di ndokkeel ñëpp nag di ballu ñëpp xàq wax dëgg yàlla di ñaan yàlla yal na yàlla defal jàmm ci àdduna bi yëpp def ko tam ci sunu réew yàlla musal nu ci mbas mi defal nu tawfiq sàmm njaboot gi yëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh والسلام عليكم ورحمة الله والبركة